chaîne YouTube Asrar. yu baax maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di jaajëfal secret bi ma leen indil tey ci wàllum bayra lay dox bayra góor ak bayra jigéen su ko jigéen gi jëfandikoo suñu borom dana ko tànnal ay góor yu baax ñëpp ñu sopp ko buy jaay tamit njaay mi dina gaaw a jar su ko góor jëfandikoo jigéen ñu bari ñu baax dina ko sopp buy jaay tamit njaay mi dina gaaw a jar en tout cas daal kenn du ko jëfandikoo ngay soof nit ñi boo ko jëfandikoo nit ñi suñu borom moo lay tàggatal nit ñi ba nit ñëpp nga neex leen. ginnaaw loolu bala ñoo dem ci tableau bi lii tamit ci wàllum bayra lay dox bayra bu am doole la képp kuy jaay te bëgg di jaral na fas yéene am lii su ko amee moom ci jëm boppam ji dana neex nit ñi la muy jaay du taxaw dina jar. ñaareel ba lii mooy kaaraange ci cat ak liggéey nit ñi ku nekk xam na ni leen cat di def ak ni leen cat di sonnale ak ni leen cat di yàqale ak ñu bon ñi di leen liggéey ak di leen sànni koto yu kenn xamut ku bëgg a mucc daal ci carrément mucc ci mboolam luy gaar doomu aadama fexee la jëfandikoo lii. képp koo xamante ni ubbeeku nga bëgg wàllu wërsëg dangaa bëgg di mos foo toll di am xéewal guy yaatu lii moo ci gaaw képp koo xam ne tamit dangaa am rab wala àndandoo ngay wéet di caaxaane sa bopp di fooyee sa bopp li ma ciy xëy di jot ay vocal kenn xamul nu mu toll vocal yi dinaa sensé fu waaye sax teg vocal yi benn suuf ñi naan bu ma toog fi ma nekkee fi may liggéeyee daanaka sama xel mi ci fooyee sama awar rek lay nekk et cetera day dal góor nag di dal jigéen ñi. képp ku ci bëgg a mucc te rab di la ko defal àndandoo amal lii ak wala ku ngelaw seetaan solo ba def la feebar wala dara amal lii da nga koy suuroo rek da nga am jàmm léegi incha allah kon ñu dem ci table bi indil leen leen tax a jóg bismillah. léegi nag fii sant nga koy def sant. nga ñëw fii maa dal la saahibukum wa maa xawee fii tamit sant nga fii def Jóob wama yantiqu anil hawa nii nga koy toppoo su ko defee fenn fu ne nga dugal fa sant nga def nii faal ba war nañ mi ngi jeex tàkk bu fekkee ne yow fi nga dëkkoo ci biir dëkk bi fi nga dëkk am na lu mel ne xorondom wala dara li gën mooy nga bàyyi ba guddi nga jékki-jékki saafara si nga def ci xorom ak suukar ak tuuti dugub bàyyi bu guddi boo koy sangoo doo nekk di as nii dangay dem fa taxaw fa kër sangu xorondom yi rek nga xëppoo ko benn yoon gaaw su la sa yére dem sa yoon soo ko defee di nga am bayra di nga neex ñëpp bayra góor la bayra jigéen la comme ni ma ko waxee ci commencement bi. bu fekkee ne yow fi nga dëkk amoo xarandoom li fexeel ba lijjanti suuf xarandoom su ba xaw a bari soo xam ne mën nga ñettax ko sangu nga teg ko fenn fu xaw a kawe nga def ci xorom ak suukar ak tuuti dugub def ko boo koy sangoo amul as yi nii da ngay jekkee yëkkati ko xëppoo ko bayra bu doy waar la nit ñi daan la sam daan la yéene xaalis daan la yomb danga ubbeeku kon tey fii la ñuy yemalee secret yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.